arbitre suuf na diggante Tonnerre ak Ndiakhoum pël bu rafet gisuma la pël ana nga wala pël Tonnerre Ndiakhoum ndeysaan Tonnerre ak Ndiakhoum Tonnerre diggante ak Dame Sène metti woon na Ndiakhoum gëj na ci làmb ji ñaar Ndiakhoum Tonnerre ak Ndiakhoum Tonnerre Tonnerre ak Ndiakhoum arbitre suuf na wol ma naar Tonnerre a ngi dóor Tonnerre dóor na Ndiakhoum a ngi dóor Tonnerre kor na ko Tonnerre kor na Ndiakhoum ñu ngay xeex ñoom ñaar Tonnerre Ndiakhoum ñoom ñaar ñu nga ca Tonnerre dóor na Ndiakhoum dóor na Tonnerre a ngay xeex ak moom Tonnerre jël tàng ba boo na ko da koy daan wala da koy daan du fi génn Ndiakhoum tëddal Tonnerre daan na ko Tonnerre daan na Ndiakhoum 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 Tonnerre xaman naa ko bettu ma woon Ndiakhoum mi ramb sàng moo mën moo bu doon xool yaram mi mel luy nelaw waaw ndeysaan Diouf Waalo mooy njool bi Diouf Waalo ak Tas Yaakaar arbitre sifflé na seen diggante ñoom ñaar Diouf Waalo moo leen wan ginnaaw Tas Yaakaar la ñu jàkkaar lool ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar Tas Yaakaar Diouf Waalo Tas Yaakaar à droite Diouf Waalo à gauche diggante Ndiol ak Ndama mbokk yi waaye bi ngeen ñu mayoon ci jàllant bi ñu jël Diouf Waalo juboo ndeysaan da ngay lewaatoo ñoom ñaar Diouf Waalo juboo Pape Sarr sëgal da nga Ndiol la ilaha illallah am Ndiol la na sëgg ndeysaan Ndiol loo wàcc doyul waaye Diouf Waalo wàcc mbaa bu yàggee du sonal ndigili arbitre ngi leen naan bëre leen Diouf Waalo juboo waaye fiñ teg presse bi baaxul presse bi fiñ leen teg baaxul ndax gars yi ni ñuy jàllantoo nii dafa ñaaw ci image bi gars yi nañ jox presse bi cër teg leen ci ay conditions yu baax ñuy liggéey Tas Yaakaar juboo jàllantu bi xam ngeen day yàq image xoolal ma lii ah waa dee leen sëgg Tas Yaakaar juboo Tas Yaakaar à droite juboo Tas Yaakaar juboo à gauche ñu ngi lewaatoo Tas Yaakaar ngi doon daam ka Tas Yaakaar juboo wala la juba fayu jàppante di perkil lay bëgg a dugal jàpp na ca ngemb la Tas Yaakaar jaxabal na ko la ilaha illallah Tas Yaakaar Diouf Waalo Tas Yaakaar Diouf Waalo jàppante nañu Diouf Waalo am ngemb Tas Yaakaar am ngemb waaye police yi nit ñi jàllantoo ñaaw na ci image yi la ilaha illallah ay waay sëgg leen dee leen sëgg Tas Yaakaar Diouf Waalo jàppante nañu ku ci nekk jàpp nga ngemb Tas Yaakaar am na ñaari ngemb Diouf Waalo am ñaari ngemb la mooy xew Ndama ak Ndiol songale Ndiol wóoru bul ko jéem Tas Yaakaar sa yaakaar day tas songale daan na ko la ilaha illallah Tas Yaakaar daan na ko nee naa la bu ko jéem ma ngay raam Tas Yaakaar tas na yaakaaru Diouf Waalo Tas Yaakaar ma ngay foo la ilaha illallah waa kii waane na waa lii la mburu mbapat la ay ca mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi Am Junior ak Lion bu Ray Am Junior moo njool wan ñu ginnaaw nekk igri xam sa cosaan ndeysaan Lion bu Ray nekk igri Mbour nee naa leen diggante Pikine la ak Mbour Am Junior Lion bu Ray Am Junior moo njool
Lion bu Raay moo taxaw noonu ci géew bi. Lion bu Raay moom dina war a metti di. Lion bu Raay bàyyoo ko Mbour. Junior nekk ikiri xam sa cosaan. Lion bu Raay wala Lion bu Raay. Lion bu Raay. Lion bu Raay ikiri Mbour. wala Lion bu Raay. bu Raay. bu Raay. Lion bu Raay moo sol ngemb lu vert li. Lion bu Raay. Junior moo ñëwoon ginnaaw concentré wu fi wala nga dem. arbitre sifflé na seen diggante ñoom ñaar. Lion bu Raay kàbbar na ñetti yoon. Junior tibb suuf raxasu. Lion bu Raay ak ki nga xamante ne mooy Junior. waaw ñoo nga noonu ñoom ñaar pël. ñaari xale yaa ngi noonu kii jógee Pikine. kii bàyyee ko Mbour. kii bàyyee ko Mbour ndeysaan. bu nekk diggante ikiri Mbour ak ikiri xam sa cosaan. xam nga kuy dalal sa morom. Junior nekk ci peggi soq. diggante Junior yow. jël na ko jël na tàng Junior da koy daan na ko yomb na. ay lalla Junior. daan na Lion bu Raay. daan na Lion bu Raay. yooru na jël ko. waa kii ndax Lion la. ko xeexuma damay bëre. loolu la ko waxoon. ko bëree gën a yomb moom laay def. ndeysaan. ay ca mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi. Weuz Diambar ak Boy Niang numéro 2. Weuz Diambar bàyyee ko Yaraax waaye Boy Niang numéro 2 bàyyee ko Guédiawaye Pël. naar waaw ñaari xale yi kii Boy Niang mu ngi bàyyee ko école de lutte Balla Gaye. ndeysaan. Weuz Diambar mu ngi bàyyee ko école de lutte Mita Ndiaye. ndeysaan. père Mita yaa na ko yàlla yërëm. amiin yaa rabbal aalamiin. ñoom ñaar ñu war a daje tey. le 12 février 2023. ndeysaan. journée kan Eric Favre. ak Aline Gueye. ak Aline Gueye Line production. 7e combat de la soirée. ndeysaan xale yaa ngi noonu arbitre ba ngi wax ak ñoom di leen wax li lamb nangu ak li lamb bañ. waaye Boy Niang am na lu mu yor ci loxo bi war koo lal seen diggante ñoom ñaar. ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu comme ni nga ko waxee rek. nee na leen sifflet moo leen di boole moo leen di tàqali naar. ndeysaan Malick Ngom mooy arbitre combat bi. dégg nga loolu. waaw Weuz Diambar li muy def nii Boy Niang buux na ko. kuy filmé. yi filmé Nabi. wala Mouhamed. Nabi borom lamb diaspora ndeysaan. arbitre ngi laaj ñaari mbër yi ndax pare nanu arbitre sifflé na seen sifflé na naar. ci diggante Boy Niang 2 ak Weuz Diambar. Boy Niang 2 Weuz Diambar. nee naa leen tey dimanche 12 février 2023. fii ci arène nationale Eric Favre moo fi wata tey ak Aline Gueye borom Line production. ñu ngay leewaatoo di ko baral ca kaw. ñu ngay lewaatoo. déggal Maguette Seck. ndeysaan Weuz Diambar ba mu fi mujj defet la fi jëlee. Boy Niang ba mu fi gëj dafa niiloon. waaw moom doomu Jalaaw. doomu Jalaaw. bëre bu métti. bëre bu métti cokkaas na moom Boy Niang. mooy ñaari ndaanaan ñaari champion daar. ña nga noonu ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo. Boy Niang numéro 2 Weuz Diambar waaye ñiy jàllantu le war nañ ñoo may. Weuz dagg na leewaatoo bi mënuñ ci dara de. ma ngay ñaan. ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar waaye Weuz Diambar ba combat bi taxawee Pël dafa wàcc ci mbapat bi dem dugg ci àll bi di mbapat. yóbbante na ko góos waaye jàllul. góos bi dalul. ñii tey dañuy xeex de. dañuy raag. wala dañuy bëre. ñoom ñaar kay fi na ñi ngi xeex. wala lu am baax na jéel lañ soxla. jéel rek lañ soxla marché ni daal la ñuy bañ. lamb la lu ne mën naa xew naar. lu ne mën naa xew seen diggante ñoom ñaar. waaw boo bëggee dégg taxawaay bi ma gis ñoom ñaar. taxawaay décidé la de. taxawaay décidé la ñoom ñaar ku ci nekk bëgg ngaa jeexal combat bi fi mu ne nii. xam nga lu ma si jëlee cokkaas. ma ne ko cokkaas na. cokkaas na ko waaye Weuz Diambar mu ngi natt di def ay déplacement latéral di xool ndax mën na dem jëli ki nga xamante ni mooy Boy Niang waaye Boy Niang dafa tëj bëre bi moom. ku ci waxoon sa morom pata. amoon na ci de waaw. amoon na ku waatoo nit. waat. maa la ko wax. waaw mbëri nañ bàyyi waat moom dégguma ko. waat baaxul. loo xam ni yàlla koy dogal bu ci waat ña nga noonu ñoom ñaar damantey baaraam. damantey baaraam ñoom ñaar Weuz Diambar Boy Niang dugg na ci garde bi. Boy Niang Weuz Diambar. dugalaat na ko góos. dugalaat na ko góos moom Weuz Diambar. ñoom ñaar am na ku ci bëgg a dem de. Weuz Diambar Boy Niang 2. Boy Niang 2 bàyyil xel sa pied boobu nga teg. Boy Niang 2 doomu yaay liiru jaan. doomu yaay liiru. Weuz Diambar doomu yaay Moussa Ndoye. ndeysaan waaye liiru jaan a ngi war a jël daje nanu. jàppante nanu ñoom ñaar Weuz Diambar Boy Niang numéro 2 Weuz Diambar Boy Niang numéro
Weuz Diambar daan na ko doole doxul jàmm doole doxul jàmm pël doole doxul jàmm doole doxul jàmm Weuz Diambar nee na ko jugal Yaraax amagum na ñaari victoire ah bon Ama bu Yaraax daan na ndeysaan Weuz Diambar daan na mu des caat bu Yaraax caat ma ne ko Boy Niang de jugal démérité woo jogol démérité woo mais dañ laa war a félicité da laa war a félicité ndax da ngaa maye sens ndeysaan da nga maye sens yow Boy Niang pël li nga wax am na solo macha allah dafa maye sens Weuz a ngi wax ak moom ndeysaan mi ngi wax ak moom Weuz Diambar fola ak ree naan fola agré waaye xoolal ma waa Yaraax a ngay sibile de xoolal ma waa Yaraax ndeysaan waa Yaraax a ngay sibile Maguette Seck oh